bisimila ci seen chaîne HD 221 TV yow doo bokk ñun ñooy bokk muy ay kàddu yi Déthié Fall bokk ca opposition ba fam ko doon waxee du fenn fu dul ab ndaje buñ doon amal tey ji ci ngoon gi ak taskatu xibaar yi ñoom waa Yewwi Askan Wi ñoom ñëpp ñoo booloo def ab ndaje bu mag a mag a mag ndaje ba nag la ko wund du leen rek lu dul bëgg nañoo def ab méga meeting bu giga meeting bu mag a mag a mag ñu fas yéene ko amal nag niki fukki fan ak ñeent weeru mars ci noonu nag kii di Déthié Fall nee na tànn nañu rek ñaari lieu yoo xamante ni fa lañ ko bëgg a defee ndax li ko waral du leen lu dul bëgg ñoo jël benn sax nguur gi naan leen fii dafa am chantier wala leneen. kii di Aïda Mbodj moom itamit yëkkati kàddoom jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi nee na jigéenu Sénégal sonn nañu bu baax a baax kii di Macky Sall ma ngay mbubboo sax naan ma nga leen di defal li ak lële waaye fu mu toll ni li nga xamante ni mooy parité wala leneen taxul woon ñuy xeex ci noonu nag la mu mujj a wax rek du lenn lu dul kii di Macky Sall fu mu dem rek ñu daal di ko fay dóor battre ko fa moo ne day mi ngi jënd sax ay maire waaye ba tey rek ñoom ñoo wéy di ko ëppalee. kii di Khalifa Sall yëkkati kàddoom rek moom itamit jëmale ko ci carte yi nga xamante ni daanaka rek nee nañu xale yi war nañ caa bindu ji muy révision bi ñu war a def. kii di Macky Sall wax ne ci 1 mois lañ koy def te moo ne day ci juróom benn weer lañu ko war a def ba tax na ma ngi koy ñaawlu ndax nee na daal kii di Macky Sall buggul jeunesse bi benn yoon xale yi doog a door am ay carte d'électeur ndax xam na ne jeunesse bi instant bi ànduñu ak moom benn yoon. ca jeexital nag ko jeexal mooy leader Pastef moom la ñu mujj a jox kàddu ga ñu gën koo xam ci Ousmane Sonko moom moomu nag ba mu yëkkatee kàddoom dafa wax directement rek ci meeting bi nga xamante ni moom la ñu war a amal le 14 moom Ousmane Sonko nee na buggul méga meeting la mu bëgg mooy giga meeting ndax nee na kat dañoo jël méga meeting def ko foofu Kër Massar waaye daal mel na ni nguur gi loolu dafa yëngal seen yuur ba tax na rek ñuy wër Sénégal gi wërngal këpp fu nekk ñu dafay def méga meeting. moo tax dàq na méga meeting bi wax ne daal li ñuy def mooy giga meeting ma nga cay woo nag képp koo xamante ni Pastef nga bokk ngir nga teew ci bis boobu foofa ca diwaanu Ndakaaru Njaay ndax nee na sax mën na am ñu far ci moom di toog seeni kër naan garaawul waaye loolu daal day may doole ki nga xamante ni mooy Macky Sall nee na la mu bëgg rek nee na lu toll ci 5000 personnes bu ñu ko amoon dina wan bu baax a baax kii di Macky Sall ne ko daal fu mu ne nii jeexal nga tàkk li la war rek mooy nga lem say bagage daal di dem ndax nee na daal fukki weer ak benn moo fi dese kii di Macky Sall yëkkati na kàddoom moom leaderu Pastef daal di wax ni dina am ay marche yu ñu amal ci 49 départements yu Sénégal yëpp marche boobu nag ñu fas yéene ko amal niki fukki fan ak juróom ci weer bi ñu nekk ba tax na daal nee na marche boobu ak meeting bi dara mënu koo teree am la waral marche boobu nag ci 49 départements yi du lenn lu dul jàpp gi nga xamante ni ñoo ngi koy jàpp askan wi di leen tëj ci kaso yi waaye tamit justice Sénégal bi nga xamante ni fu mu ne nii ñi ngi koy fowee bu baax a baax ñuy def lu leen neex mu ne Macky Sall nga autorisé wala nga bañ a autorisé ni may na marche yooyu daanaka dinañ ko amal ci 49 départements yi nee na loolu par force la ci loolu nag nee na ñi nga xamante ni ñooy magistrat yi ñoom tamit wax na ak ñoom ndax nee na daal ay nit dong lañ nañu bàyyi li ñuy def di def lu leen neex ndax nee na daal bu ñii di magistrat ñenn ñi nga xamante ni dañoo far ba ñëpp xam ko nee na bu ñu bañul ñii di opposition bi dinañ summeeku daal di xeex ak ñoom sant gërëm magistrat yi nga xamante ni ñoom dëgg rek la ñuy doxal. ca njeexitalu waxam moom Ousmane Sonko daan na duut baaraam ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi nee nañ daal def leen nànk bu baax a baax ndax ñi ngeen di dóor ak ñi ngeen di jàpp ak xoqatal ñoom ñëpp seen ay rakk lañ seen ay mag lañu nee na daal nii di force de l'ordre bi nañu def attention bu baax a baax ca ndeexitalu waxam nee na Macky Sall fu mu ne nii ab tournée tàggatoo moom lay def mbokk yi li moo nekkoon li gënoon a fes ñu ngi leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba beneen incha allah.